as-sayxu ahmadu niamatun awlaaha haada al xalaa'iq kullaha mawlaaha. xam ne xasida gu gudd la di ci way Sëñ Tuubaa waaye am na fu mu ci wax ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi. xanaa sax wax ko ci googu xasida waaye am na xasida goo xam si wax na ko ci lu mel noonu ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'il wala fi subhi wa masaahihi. ni jëmma ngi nii yoo xam si bu dee am na jenn ayib juñ ko mën a wàññil ayibu jaamu yàlla doon ak jëriñ mi defi moo tax nafaatani fa biya yanfaul wara. Sëñ Tuubaa njëriñu mi defi da ko yitteeloon lool ku mën a jaamu boromam la ku digmal boromam la waaye nag noonu la mën a dimbee noonu la mën a dimbalee aji ñàkk aji tawat aji bari soxla aji tënku ci àddina aji texeedi ku mënul boppam dara ñoo ñëpp suñ bi leen doon dimbale. ay bi biir yeeg biti yi bari waa na ko agsi Sëñ Tuubaa doon waxteef wala nga doon déggteef wala xoolteef mooy am ay bët wala nga am ay bi nopp wala ay bi làmmiñ ba nga jébbuloo rek Sëñ Tuubaa teqale la ak loola. ndax xam ngeen ni loolu boo jàngee téere yi fiq yi sax di nga ci gis ñuy tuddee miyaan nga xam ne aji ay bët dañuy dem ba ràññee ne lu ñu xool mu yàqu lu ñu xool buñ ko yéemoo rek loola yàq ñooñ sax sariya dafa digle woon ni nañ leen di tëcc bañ ñu génn su ko defee baytul maali muslim di këru alali jullit ñi yor leen di leen dundal di leen woddu waaye duñu leen may ñu génn liggéey wala yooyu. su dee nag forcé nañu ni dañuy génn liggéey yi su boobaa xaadi bi da koy booleeg nit koo xam si da koy booleeg ñoo xam ne dañ koy sàmm di ko saytu su xoolee dara loolu yàq comme tey bu xoolee benn oto bu oto ba defee soog dañ ko koy fayloo dañ naan ko faaw yaa koy fay bu xoolee dara yéemu ci loola yàq rek ñu fayloo ko. loolu suñ bi wax na ko ci tuxale ko ci téere yi fuqahaa yi wa yusjanul mi'yaanu haysu stahara bidurrihi fi manzilin ilqabara wa yadmunul aa'inu ma qad ahlaka bi aynihi kama ra'isu qad haka. moom suñ waxoon na ko moom taxatu jug waxtaane waaye dama wax Sëñ Tuubaa ni muy dimbalee nit rek am na bis muy sàkketloo ay taalibe di sàkket ba yàgg am seeni doomi ndey am ci ñoom ñoo xam ne seeni waa kër dañ leen a seet si ban ñëwee fekk leen ci biir daara ji ñu yëg ni sëñ baa ngi leen di liggéeyloo seen doomi nday yooyu dikk jàpp ci liggéey ba sàkket ba nu noppee ba yëglu sëñ bi ni ko liggéey bi sont na sëñ bi ñëw xool ko daal di tekkilu ay diggante ci sàkket yi ne diggante yi nañ ko tekk nañ ko sàkketaat daane xanaa dafa am ñu leen rax ñun tekk ba yàgg mu ne ndax dafa am ñu leen rax am ko ni ko mbàkke diw mii de la fi ay doomi ndeyam ñu woon xanaa nag soxla woon nañ ko mun leen woon du leen mën a dalal lu dul liggéey bi daa àgg ñu jàppale ko nag ci liggéey bi ñoom mënoon nañoo sàkket. Sëñ Tuubaa ne kay loolu la ni leen nag bu ma leen tee liggéey looti na ngeen ko wéete yéen ñi ma ci jox ndigal ndax ci yéen ñi am na ci ñoo xam si ay déggteef lañu woon mooy lu ñu dégg yéemu ko mu yàq am ci yoon ñoo xam si ay miyaan lañu woon mooy lu ñu xool yéemu ko mu yàq am ñoo xam si ay waxteef lañu woon seen làmmiñ balaa da cee nekk ni leen waaye bi ngeen jébbuloo ci man rek loolu laa njëkk a dindi ci yéen waaye nag seen doomi ndey ak seen doomi baay yi nga xam si jébbuluwunu te des fa loola mën naa nekk ci ñoom kon bu ma leen dee liggéeyloo ci yéen ñi ma tànn na ngeen wéete loolu li tax ma indi ko mooy njariñal Sëñ Tuubaa laay wax rek ci ni foofu la tàmbulee mbindeef yi li ko yàlla may ci kàttanuk leeral xol ak jubal nit gis nga dafa tàmbulee bind am mbind jàngale diine lim bind yi ñu koy tuddee ay tasrixaat lu yaatu la nga xam ni dafa tàmbulee ci tasawudu sixaar jazbatu sixaar tasawudu subaan mu nawiru sudur mu layinu sudur mafatixul jinaan wa maxaarixul niiraan ba ci maaxibul qudus bi nga xam si tawhid la ko bind ak yeneen yu dul jeex laa wax looloo doon njariñam waaye ni mel noonu ci jëmm ak xol fàttewul woon tamit dimbali mindeef sëñ bi ci tukki bi sax fu mu mas a jaar nga xam ne dafaa jaar bu agsee mooy yor dundu kër ga ba ci biñ ko yóbboo Ndar ak fu ñu ko mas a jaarale fu ne sunu borom ma ko teraloon moom defoon na teraanga ci loxoom Sëñ Tuubaa musta ñaani kenn ab reer wala ab añ sunu borom dafa dogaloon alal da ko daan dikkal ju bari te alal ju njëkk indi ngir lislaam a tax da ko doon delloowaat ci lislaam di doon dimbali nit ñi loola ba léegi ku fi nekk Sëñ Tuubaa mi ngi am mu toll nii kenn sëñ ta wax kenn ku fi nekk Sëñ Tuubaa ni ko maa la ëpp ab dépense maa la ëpp lu may dundal ndax boo xoolee daara yi aju ci yoonu yëpp
yoon way leen di alimenté ñi nga xam si daaray kaamil yi aji ci yoon way leen di alimenté ñi nga xam si fan toog sëñ bi leen fa déyal moo xam imaamatu lañu wala dañuy ñooy taksi yi wala ñuy jullee néew yi wala ña koy sang wala ñëpp ñoo ñëpp Sëñ Tuubaa leen yor te loolu ñu tax ñuy jot lañ war a jot ba tax liggéey booba du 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 sooxe mooy taalibe yi jël gi ñuy jël seen addiye di ko dugal ci biir lislaam Sëñ Tuubaa nag moom itam wow yoon moo ko xotti ngir mi di yoonu murit moo ko xotti indi ci njariñ lu toll nii ba ab murit liggéeyal yàlla da koy jege lool dañ ko yombalal bunt yi mën a jaar ngir liggéey lislaam da koo yomb muy addi yi daayira yi ak yëpp kon nag loolu jàngat gi ci nekk rek mooy kon islaam a ngi dund ci googu wet bu baax a baax a baax Sëñ Tuubaa itam njariñam noonu la toll kon bu tabaski dikkee gis ngeen ni ko Cheikh si di defee nga xam ne ñoom ñëpp balaa kenn xalaat xar mu jëm këram dañuy njëkk ut ay gàtt ñëw jox Sëñ Tuubaa moom seen pas-pas ak moom mooy ñoom nang nanoo ñàkk te jox sëñ bi buñ joxee sëñ bi itam sëñ bi jëfandikoowul waaye néew ju doole jooju nga xam ne moom amaluñ ko ñoom seen bopp Sëñ Tuubaa jox leen tabaski fi mu ne boo demoon Sëñ Muntaxaa di nga fekk liste bu guddi boo xam si depuis at ñoo xam si moo leen di jox xarum tabaski ak ñoo xam si dañ ciy dolli quoi dañuy dikk inscrire ni sëñ bi dama bind lettre dama bëggoon te sëñ bu ñëwee itam amul xëj ak seen dañ koy séddalewaat ba mu jeex te gàtt yooyu njabootu Cheikh Ibrahima koy indi njabootu sëñ Issa Diène koy indi njabootu sëñ Mandumbe koy indi loola itam di dund gu islam war a dund nga xam ni tey néew ju doole yooyu nga xam ne ay julli lañ te suñu borom moo leen waroon a jox ndax suñu borom nahnu qasamna baynahum ma'isatahum fi hayati dunya an fu mu wax ni wallahu fadala ba'dakum ala ba'din fi rizqi fama alladhina fudilu bi raadi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fi sawa'un wax ni ñi ñàkk moo leen xañ ñi am moo leen jox ni ñi ma jox nag yéen daanaka dama bëgg ngeen gëstal ma ñi ñàkk kon noonu la séddalee looloo waral ñoom néew ju doole yooyu nga xam si dañoo aju Sëñ Tuubaa ñuy jël ay xarit tabaski ñoom di ko yóbbul sëñ bi bu noppee nag ñoom dooga xalaat ñoom lu ñu tabaskee dañuy am nañ pas-pas bu toll ak ñoom mag ñi sax dañuy wax ne ñun su dee sëñ bi tabaski na rek ñun tabaski waaleel nañu maa suñu amul lu ñu tabaskee te gis ngeen loolu ci sëñ Cheikh Mbawar Fall di nettali wax ni sëriñ Abdou Lahad bi mu fi nekk yóbbul nañ ko lu tolloog lu xaw a jege juróom-ñetti téeméeri gàtt mu séddale lépp ba bisu tabaski suñu Aliou Fall Mbawor ni leen jël leen xar mi yóbbu leen ma Sëñ Abdou Lahad nee na ñoom ban jëlee xar ma di ko yóbbu ba demee ñoo fekk Sëñ Abdou Lahad jàpp na ci mbaar mi yor paaka waaye boobu amul lu mu rendi ban dugg see leen gaaw leen ndax ma jëfe sunna si nga xam ne boobu sax julli ji na ba ñëw te rendiwul nga xam ne kon noonu la yoon wi mel du yoonu yaafus du yoonu kuy calculer ku bëgg alalam wala yooyu boobaa na dem toog ne ndax taalibe yi war nga leen yéemu li ñuy jëf ci àddiya di ko jëfal lislaam waaye teewul demoo ci kër kenn yéene ko sarax demoo ci palaasu kenn ñu ne place bi àddiyaa ko daaneel loolu mosta am amu ci kenn ko taade ñu ne liggéeyal sëñ bee ko taadeel kon war na noo xam ne liggéey bi yàlla nangu la ndax suñu boobu dafa wax ci joxe ni infaq fi sabilillah wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lépp lu ngeen def ci lislaam ma delloowaat leen ko lépp lu ngeen ci def masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ata habatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim maanaam sunu boobu nee na ñi nga xam si dañuy joxe seen alal ci yoonu yàlla dafa mel ne ku jëmbat benn pepp dugub pepp ba sax garabu dugub jebbi juróom-ñaari gub bu nekk téeméer nekk ca te yow benn doom rek nga jëmbatoon téeméeri pepp nekk foofu sax bu ko waxoon calculkat yi ak mandaxekat yi daañu mën a xiyaas ni kon benn pepp dugub bu ne nangam lañ cey fay ndax téeméeri gubu dugub bu nekk juróom-ñaari gubu dugub benn bu nekk téeméeri pepp nekk ca loolu juróom-ñaar téeméer la waaye da caa teg ne wallaahu yudaa'ifu liman yashaa ña doon calculer ñëpp teg seen i machine calculer ak seen i jumtukaay mandaxekaay xam ne kon lu neex yàlla rek def ci ku ko lebal lu baax nii nag la mag ñi nekkee woon ak sëriñ bi mooy di ko wétli bi mu fi bàyyi ko itam xalifa sëriñ Issa bu ne wala xalifa Cheikh Ibra bu ne wala xalifa ñii ma wax yaa ngi jaar ak fii ki fi nekkal sëriñ Touba muy liggéey bu lislaam gërëm nga xam ne suñu borom tey nii yoonu murit bàyyee néew ju doole xel nga xam ne lii ñuy def ci njëriñ lépp ngir néew ju doole doo fi demaat fenn ba fekk ko mu dugg ci lu yàlla gërëmul te addi jooju kat ñëppay takku di ko joxe amul kenn ku nekk ci biir yoon yi koo xam si danaan man du ma joxe addiye ku gëm yoon wi na mooy faaw nga joxe si addiye am na ñoo xam si ne joxe seenu dund sax addiye yor ay daara alxuraan mokkala lu bare bare bari
fa lañ sampe kër seen soxna ak yëpp ña nga fa waaye duñ ñibbi ña nga ca daara ya boo xoolee tey xel kom am na ñoo xam si ca jamonoy Sëñ Saaliw